Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula ganti dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ay méraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñang ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da Thank you.
Yalla suñ borom bi subhanahu wa ta'ala mi darete wul cardinal ko muy def di dindi amna ay ciuray yu bax ci seytane ku seytane sonal ba sax jinne boma set set tagok mom yow mi am faru rab mba cioro rab bamu tere la sey boko set sey mu tekkel la ak mom nga daldi am dikkir ci ni mu gëna gaawé bu dé gor nga am débar ci ni mu gëna gaawé mba fo tollu di mer te ken dula def dara serigne jibril ñaani ma lolu ram koy def boko set sey mu dindu ko bamu day yow mi nga xamni da nga dëkke fowé sa bop tubab nan ko masturbation nga dem ba accro ci mënoto ko bayyi boko seté mu tagalé la ak mom impuissance sexuelle mouni ma ci gëna gaaw yow mi nga xamni da ngay gënti ci tiit boko sété mu takalé la ak mom mouni ma nak ci lépp ci alcorane karim bu tedd bi lay sukkandiku ñaan ci cartonu yalla ak ma xam mu nangu a yeen jik jik ay mo wax leen amna ay ciuray yu bax ci yeen ay ciurayam dañu gën nemali ndax soko talé ci neeg bi day neex ngeen jubo yeen ñaar kër gi neex manam ciuray li dal day tax ngeen jubo sokorlo yow mi dëkk xulok sa jëkër suba ngor gu dëkk bëcëk dawal jënd ciuray a ciuray yu jamm ji yeksina ba sax nga dëkk ci kër go xamni dañuy xex suba ngon guddak beccé xulo guddak beccé boko talé ci kër gi jamm sax faté do fa joggé yow mi nga xamni ciad la japp lo yaakar mu tass sey mbir lu ci siw yaqku amna ciuray bo xamni boko ciuro lo yotu jor gawal gaw ngeen woko ci 77 677 6708